Salle Couture, Darou Khoudoss Vaisselle, Hawdou Plombier, École privée Mohamed Serigne Cheikh, École privée Hawdoul Mawroud, Cheikh Diop Construction, Touba Taïf Karo, Touba Taïf Kër Khadim Rasoul, Darou Nahim Multiservice, Golden Café, Compagnie Niamar Business, Sané Bay Guinar, Entreprise Mohamed Serigne Cheikh, Huile Salihina, Hawdou Couture 1 Dakar, Alimentation Khidmatul Khadim, Khadim Boutique waa kër borom Hawdou, Taïf Déco. ñoo leen di may seen jongante xasida daaray tuttànk yi. Badaliya
ومن يرد بالقرآن مولاك يهتدي سلام الذي آلاك يا خير مرسل على خير مبعوث إلى الخلق مرشد شكرت عليك الله شكرا يزيدني ومن بك يمحو الثغر يا شكر يرسدي. jërëjëf Serigne Cheikh njàng bi de moom neex na lool. waa kay am na solo lool comme bi ngay samp salaamal la si ala daa mel ne ni nga ko defee warut def loolu ala gi salaamal la si ala la war a def daa mel ne xam naa ne comme ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. alal muntaqa xayril baraaya muhammadi salaamayka xallid yaa ilaahi bihumadi alal muntaqa xayril baraaya muhammadi salaamayka xallid yaa ilaahi bihumadi alal muntaqa xayril baraaya سلاميك خلد يا إلهي بحمدي أيا ماحيا من قبل أكشس ما أساء لفل وتكريم ومجد وسودد مزايا كرامت عدها قبل الملا وقلوا وما ذو للدياد كثير هدى بك ربي كل من رام هديه عليك صلاة الله يا خير مهتدين كتابك لي كنز وجاه وربة ومن يرض بالقرآن مولاك يهتدي سلام الذي علاك يا خير موذل على خير مبعوث
ينمو الشكر يا ذكر يرشدين. jërëjëf sëriñ Mouhamed Mbaw njàng mi neex na lool yaru na jërëjëf. waaw salaamaaleykum jërëjëf sëñ Mouhamed macha allah comme ni ko sëñ Xaari waxee rek njàng mi neex na lool macha allah yor na tam day mel ne daaj bi ak del ñaari delsi yu wute yi ñi jëlagoon ñëpp daa mel ne yaa ko ci gën a indeegun waaye liñ lay soññiwaat rek ci biir lu demee ne xëdaa bi ka boo jógee ci bëru bi ñaareelu bëru bi ci xëdaa bi ka ni nga ko defee day mel ne dangaa indi leneen moo ñëwaat tamit ci rim bi ci kitaabu ko lii kansun bi ko ñetteel ci samp bi salaaman lasi ala ka yaa xayra munsalin boo gisee ondulation bi ni nga ko defee foofu day mel ne foofu tam leneen nga indi kon yooyu nga bàyyi ko xel ñëwagut ñu yam ci liñ leen def loo rek bañ di ci dolli dara. alal muntaxa xayril baraya muhammadi salaamayka xallidu ya ilahi bi ummadi alal muntaxa xayril baraya muhammadi salaamayka xallid ya ilahi bi ummadi على المنتقى خير البرايا محمدي سلاميك خلد يا إلهي بحمدي أيا مايا من قبل أساس ما أساك لبل وتكريم ومجد وسوددي مزايا كرامة عدا قبلي الملا وقلوا ومعصول اتعاد قصيدتي عدا بك ربي كل مرة مهديو عليك صلاة الله يا خير معتدي كتابك لي كنز وجاه ورفعة ومن يرد بالقرآن مولاك يعتدي سلام الذي علاك غير مرسلين على خير مبعوث إلى الخلق مرسلين سكت عليك الله شكرا يزيدني ومن بك ينوى الشكر يزيد يرشدي jërëjëf sëñ Fallou jërëjëf njàng mi am na solo lool. njàng mu am solo mi di la wax ne am na solo lool xam naa liñ ci seetlu muy ci daaj bi booy tàmbali alal muntaha xayril waaw li ñuy seetlu foofu boo ñëwaatee ci ñaareelu dellusi yi li ngay amaat foofu da nga koy pertaat foofu ba tey waaw yooyu leen ci seetlu même ci biir njàng bi da ciy feeñ lu bari baat yi ngay doogantal xëy na li ñu bëgg ngay jàng ngay dem rek loolu da gisee waaw loolu lañ ci seetlu waaw sëriñ Fallou ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci njàng mu am solo mi ci liñ ci seetlu muy ci jëmmi daaj bi boo tàmbalee xalal muntaha xayril foofu lañ gis ne moo rës boo ñëwaatee ci ñaari dellu si nga xam si ne moo amaat ci xalal muntaha gi ba tey boo ñëwaatee ba foofu tamit day rësaat waaw li ñu amaat ci biir boo ñëwaatee ci biir xasida gi moom tamit loolu da ciy feeñ ba tey muy ayaa mayan min qabli asazimasa waaw comme saar boobu noonu li lay bëgg nga koy jàngee loolu lañ ci seetlu xayril baraya muhammadi salaamayka xalid ya ilahi bihummadi على المنتقى خير البرايا محمدي سلاميك خلد يا إلهي محمدي على المنتقى خير البرايا محمدي سلاميك خلد يا إلهي محمدي أيا مائيا من قبل أكسس ما أساء لفل
وتكريم ومجد وسودد مزايا كرامة عدا قبل يوم لا وقل ومعسول جهادك سيددي هدى بك ربي كل مرة مهديه عليك صلاة الله يا خير مهتدي كتابك لي كنز وجاه ورفعة ومن يرد بالقرآن مولاك يهتدي سلام الذي أعلاك يا خير منزل على غير مبعوث إلى الخلق مرسدي شكرت عليك الله شكرا يزيدني ومن بك يموت الذكر يا ذكر يرسدي على المنتقى خير البرايا محمد سلامك خلد يا إلهي بحمدي على المنتقى خير البرايا محمد سلامك خلد يا إلهي بحمدي على المنتقى خير البرايا محمد سلامك خلد يا إلهي بحمدي أيا ماهيا من قبل أقسس ما أساب لفضل وتكريم ومجد وسودد مزايا كرامة عدا قبلي الملا وكل وموصول جهادك سيددي هدى بك ربي كل مرة مهديه عليك صلاة الله يا خير مهتدي كتابك لي كنز وجاه ورفعة ومن يرد بالقرآن مولاك يهتدي سلام الذي أعلاك غير منزل على غير مبعوث إلى الخلق مرسدي شكرت عليك الله شكرا يزيدني ومن بك ينمو السكر يا سكر يرسدي waaw góore waaye sëñ Abdou Cissé njàng mi de lañu waxoon ci ñi jiitu rek neex na yaru na. ok salaamaaleykum ñu ngi ziar waat bu baax sëñ Abdou ñu ngi lay bëggee bu baax di rafetlu comme ni ko jëwriñ waxee ci njàng mi waaye nag bu ñu deseelu day mel ne ba tey jëmmi doxinu daaj bi daa feeñ ci gone yi ñëw yëpp ni ñu koy jàngee dafa dib lool maanaam ni ñuy tuddaa raf yi dañ ciy yàgg ñu doon koy bàyyiloo xel ak ñuy ñëwaat sëñ Abdou salaamal ladi ahla nag xam naa nga bàyyiwaat ci xel bu baax waaw على المنتقى خير البرايا محمدي سلاميك خلد يا إلهي بحمدي على المنتقى خير البرايا محمدي سلاميك خلد يا إلهي بحمدي على المنتقى خير البرايا محمدي سلاميك خلد يا إلهي بحمدي أيا ماحيا من قبل أكسس ما أساه لفضل وتكريم ومجد وسودد
مسايا كرامة عدا لي الملا وكلوا وما ذو الاجتهاد كديدني هدى بك ربي كل من رام هديه عليك صلاة الله يا خير مهتدي كتابك لي كنز وجاه ورفعة ومن يرض بالقرآن مولاك يهتدي سلام الذي علاك يا خير منزل على خير مبعوث إلى الخلق مرشدي شكرت عليك الله شكرا يزيدني وما بك ينو شكر يا ذكر يرشدي moom it jàmbaar la lool wax dëgg yàlla ku dégg ni mu jàng rek xam ne góorgóorlu na kent lay kàttanam ci daaj bi xëy na benn yi muy fàtte rek kon ci gaa yi kenn fàttali ko ci rek lenn ci li mu fàtte. waa kay am na solo lool macha allah comme lu ci mel ne comme daaj bi daa mel ne mën naa gën a ñëw alal muntaqa xayril loolu daa mel ne naa ñëw rek teg jaar beneen bi ci topp muy ayaamaahiyan min qabli waaw beneen bi ci toppaat mooy kitaabuka lii kansun moom it am na ñu jaar tamit ba léegi daa mel ni mu war a ñëwee des na bu baax kitaabuka lii kansun wajaa waaw daa mel ne ba léegi beneen bi ci toppaat muy salaamallasi ahla waaw ci samp bi laa jublu wax salaamallasi ahla waaye ñun ñëpp dañuy dem ci kanam salaamallasi am na lu ñuy def noonu jëm ci kaw waaw nañ ko bàyyi xel bu baax ñeneen ñi ñëwaat ñu bénéficié wu ci loolu alal muntaqa xayril baraaya muhammadi salaamayka xallil yaa ilaahi bihammadi alal muntaqa xayril baraaya muhammadi salaameyka xallil yaa ilaahi bihammadi alal muntaqa xayril baraaya muhammadi salaameyka xallil yaa ilaahi bihammadi ayaa maahiyan min qabli aksasi maasaat liballi wa takrimin wa majdin wa suudadi masaaya karaamat adaa qamli almalaat wa gallu wa maasul ijtihaadi kasiidadi hadaa bika rabbi kulla marra mahdiyahu alayka salaatullahi yaa xayra muhtadi kitaabuka lii kanzun wa jaahun wa rifatun wa man yurdi bil qur'aani mawlaaka yahtadi candidat bi ñuy wax sëriñ Seexuna Lo sëriñ Seexuna bismillah alal muntaqa xayril baraaya muhammadi
سلاميك خلد يا إلهي بعمدي على المنتقى خير البرايا محمدي سلاميك خلد يا إلهي بعمدي على المنتقى خير البرايا محمدي سلاميك خلد يا إلهي بعمدي أيا معيا من قبل أكشز ما أزا لفل وتكريم ومجد وسوددي مزايا كرامة عدها خملي الملا وكلوا وما يشول اجتهادك زيددي عدا بك ربي كل من رام هديه عليك صلاة الله يا خير مهتدي كتابك لي كنز وجاه ورفعة ومن يرد بالقرآن مولاك يهتدي سلام الذي علاك يا خير منزل على غير مبعوث إلى الخلق مرشدين سكرت عليك الله شكرا يزيدني ومن بك ينعو شكر يا شكر يرسدي jërëjëf jërëjëf ko dégg xam ne sonn na ci lool kon nga déglu rek su ko defee bu dee am na loo fàtte signal yi bu dee am na loo fàtte ngeen fàttali ko ko noonu daaj bi moom neex na wax dëgg yàlla ci ñun ñu déglu xam nag yéen waaw moom daa mel ne gars yi ne ne moom lépp dikk na macha allah خير البرايا محمدي سلاميك خلد يا إلهي بهمدي على المنتقى خير البرايا محمدي سلاميك خلد يا إلهي بهمدي على المنتقى خير البرايا محمدي سلاميك خلد يا إلهي بهمدي أيا ماهيا من قبل أسس ما أساء لفضل وتكريم ومجد وسوددي مزايا كرامة عدها قبلي الملا وكل وما سولت هادك سيددي هدى بك ربي كل مرة مهديه عليك صلاة الله يا خير مهتدي كتابك لي كنز وجاه ورفعة ومن يرد بالقرآن مولاك يهتدي سلام الذي علاك يا خير منزل على خير مبعوث إلى الخلق مرشدي شكرت عليك الله شكرا يزيدني ومن بك ينو شكر يا شكر يرسدي jërëjëf Cheikh Bamba moom it fii gaa yi aw rek la aw da yàlla bi ngeen tàmbalee ba léegi am njàng mu neex rek akub yar rek lañ fi seetlu jërë ngeen jëf di jaajëfal seen jëwriñ yi dañ la tàggat da yàlla gis nañ ci liggéey bi ak yokkute bu baax a baax ci su tànk yi ci yar bi ak góorgóorlu bu baax ci njàng mi sëñ Bamba kan ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax njàng mi am na solo lu waaw xam naa man li ma lay wax mooy ondulation bi nga xam ne si ne mooy ñëw ci bëru bi ci cat yi bokk na ci yow xëy na li ma sàlloogun bokk nga fi ñi ko njëkk a indi ñi ko gën a indi bokk lay wax waaw ayamayan min xabli asasi masa comme loolu lay wax waaw tey boobu damay gis ne da nga ko fonk lool
ñu xoolee ñi fi jaar ñëpp xëy na liñ koy def bëriwul te loolu dafa bokk ci njàng mi waaw loolu lañ ko baraya muhammadin salamayka xallid ya ilahi bi hummadin ala almuntaqa xayril baraya muhammadin salamayka xallid ya على المنتقى خير البرايا محمد سلاميك خلد يا إلهي بأمدي أيا معيا من قبل عسس ما أسام لفل وتكريم ومد وسودد مزايا كرامة عدا قبلي الملام وكلوا وما سول ابتعادك سيدني عدا بك ربي كل مرة مع اليوم عليك صلاة الله يا خير معتدي كتابك لي كنز وجاه ورحمة ومن يرد بالقرآن مولاك يعتدي سلام الذي عليك يا خير مرسل على خير مبعوث إلى الخلق مرسدي سكرت عليك الله شكرا يزيدني ومن بك ينمو شكر يا شكر sëñ Mor Sama njàng mi la neex na lool macha allah sëñ Aliou ndax am na lu mu fàttali lu ñu koy fàttali li tax xaban am na waaw moom it dafa mel ne juge yi wax nañ ne moom li war a ñëw lépp ñëw na ca daaj bi alal muntaqa xayril baraya muhammadi salamayka xallid ya ilahi bi hummadi alal muntaqa xayril baraya muhammadi salamayka xallid ya ilahi bi hummadi alal muntaqa xayril baraya muhammadi سلاميك خلد يا إلهي بهمدي أيا ماهيا من قبل أسس ما أسى لفضل وتكريم ومد وسولد مزايا كرامة هدى قبلي الملا وكلوا وما هدى بك ربي كل مرة مهديه عليك صلاة الله يا خير مهتدي كتابك لي كنز وجاه ورفعة ومن يرد بالقرآن مولاك يهتدي góor waay sëriñ Fallou aw góor njàng mi neex na lool moom it asalaamaaleykum sëñ Fallou waaw bu ñuy soññee day mel ne ci xasida bi diggante xë day mel ni li mu koy jàng dafa niroo ko ayen xë baatub xë mu bàyyi ci xel bu baax ak ñuy ñëwaat day mel ni moom la koy jàng yaakaar naa loolu laa seetlu ci daaj bi bu dee ondulation tey mujj gi da koy yéex a wëndeel ba mu ëpp ni mu koy tàqalee moo ciy feeñ loolu tey seetloon naa ko ci. jërëjëf macha allah njàng mi neex na lool wax dëgg
xañ na comme ni ko sëñ Ousmane waxee rek liñ ci bàyyi xel mooy léeg-léeg li muy def ci ondulation bi day ëpp da ci doole leneen surtout ci ñaareelu bër bi la gën a feeñee sax masa yàgg bi ci desaat mooy bi muy def ñaareelu baama alal muntaxaa bi loolu moom dikkut alal muntaxaa xayril baraaya muhammadin salaamayka xallid yaa ilaahi bi xummadi alal muntaxaa xayril boobu bi mu koy def ñëwul beneen bi moo gën a ñëw alal muntaxaa xayril baraaya muhammadin boobu moom daa mel ne dalaa rëcc kon nga bàyyi ko xel alal muntaxaa xayril baraaya muhammadin salaamayka xallid yaa ilaahi bi xummadi alal muntaxaa xayril baraaya muhammadin salaamayka xallid yaa ilaahi bi xummadi alal muntaxaa xayril baraaya muhammadin salaamayka xallid yaa ilaahi bi xummadi ayaa maahiyan min qabli sasimaasa li fadlin wa takrimin wa majdin wa suudadi masaaya karamat hada xabiyal mala wa kallu wa maasu littihaadi kasidadi hada bika rabbi kurraman ramadiyahu alayka salaatullahi ya xayra mutadi kitaabuka li kansun wa jaahun wa rifaatun wa man yurdi bil qur'aani mawlaaka ya'tadi salaam allazi alaaka ya xayra mursali ala xayri mabuusin ilal xalqi mursidi sakartu alayka allah sukran yasiduni wa man bika yanu sukra ya sukru yursali jërëjëf Sëriñ Fallou Mbaye neex na lool. waaw am na solo lool macha allah comme daaj bi daa mel ne xam naa ne moom daal laa seetlu ne ni nga ko defee comme alal muntaqa xayril loolu daal laa seetlu ne moom ñëwut moom waaw comme ñu bàyyi ci xel bu baax a baax rek waa kay daa mel ne Aliou xam naa waaw jërëjëf sëñ Abou waaw li ma ci dolli rek mooy alal muntaxaa day mel ne delsi bi boo daajee bay delsi day mel ne ko Ahmad defee daa am ñaari yoon yu wute. li ñu jubloo wax mooy ñetteelu dellusi bi alal muntaxaa xayril loolu la jubloo wax waaw boobu moo ñëwut ñaar yi nga def yëpp daanaka ñoo bokk deuxième bi rek nga indi. Sall Couture, Darou Khoudoss Vaisselle, Hawdou Plombier, école privée Mohammed Serigne Cheikh, école privée Hawdoul Mawroud, Cheikh Diop construction, Touba Taïf Karo, Touba Taïf Kër Khadim Rasoul, Darou Nahim multiservice, Golden Café, compagnie Ñamar Business, Sané Bay Ginaar, entreprise Mohammed Serigne Cheikh, Huile Salihina, Hawdou Couture 1 Dakar, alimentation Khidmatul Khadim, Khadim boutique waa kër borom Hawdou, Taïf Déco ñoo leen doon may seen jongante xasida daaray tu tànk yi.